يا ربنا هب لي به نور الهدى يا معطي الكرماء والبخلاء يا ربنا هب لي به نور الهدى يا معطي الكرماء والبخلاء يا ربنا هب لي به نور الهدى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الذي قد أرسل ليتمم مكارم الأخلاق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن خادم السيد السادات الشيخ أحمد بامبا المكي. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا ولي الله يا نور مصاب حضرة الله. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangu sang yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ni suñ borom moo ko yónni woon ngir mu mbatale mboolem jikko yi tedd yi. ñoo ngi dellu sant yàlla bu baax tey sant ak gërëm ak ñaanal mboolem kilifa diine réew mi jaarale ko ci sëriñ Mouhamadunil Muntaxa Bachir, di leen ñaanal suñ borom mu dolli leen kàttan, dolli leen sàmm, dolli leen aar. noonu la ñuy nuyoo ak a ziyaar ak a ñaanal suñu kilifa, suñu wasila, suñu buntu ci Maulana Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi Maulana Cheikh Sidi Al Mukhtar Mbacké Kanzul Kunuz Manbal Anwar. moom tamit dañ koy ñaanal suñu borom fiq aw fanam bu baax a baax ba naal yi nga xamante ne nam mën na koo liggéey diine lislaam jaare ko ci toolu Maulana Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul suñ borom defal ko ci bi ma faaxal zunun. noonu la ñuy nuyoo ak a ziyaar ak a ñaanal mboolem jamaatu xizbillah li xidmatil xadim, jaare ko ci Maulana Cheikh Khadim Lo mu la rogalaat ci mboolem siyuux yi ak jëwriñ yi ak mboolem mbokki taalibe yi. mbokk yi ñoo ngi waat fii ci seen chaîne YouTube xizbullahi li xidmatil xadim ci jotaay bi nga xamante ni tàmm nañ ko ànd ak yéen di nuurul huda, muy jotaay yoo xamante ni weccete xam-xam la ak wesaare xam-xam ak yaatal xam-xam, muy jotaay boo xamante ni dañ siy dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla, ni ko suñ borom waxee woon wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan. kon loolu mooy vocation nuurul huda bi nga xamante ni saa su ne yéen nañ koy topp ci seen chaîne YouTube xizbullahi li xidmatil xadim. ñu baaxoon di ànd ak yéen ci thèmes yu fasantikoo ak jëmm yu xeetale. tey nag incha allah ñu tànnaatal leen beneen thème boo xamante ni dafay jëm ci wàllu jikko, ñu duppee ko makaarimal axlaax, maanaam tedd ngay jikko. ñu fan seente ànd ak borom xam-xam macha allah di kilifa di Cheikh Ndiasse Faye, di ko am mbégte bu baax a baax dalal ko ci plateau bi. xam te ne dafa bokk ci kilifa yi nga xamante ni sëriñ bi cheikhan na leen tofal ci moom ay mbooloo ngir mu saytul leen seen tarbiya ak seen suluk ci yoonu yàlla, lépp rek tënku ci ndigalu Maulana Cheikh Sidi Al Mukhtar Mbacké. kon moom la ñu dalal te Cheikh Ndiasse Faye. balaa ñuy dugg ci waxtaan bi dañ koy jox rek mu nuyoo bu daaneele incha allah ñu mën a dugg ci thème bi nga xamante ne moom lañ annoncé léegi, muy makaarimal axlaaq di tedd ngay jikko. kon cheikh bi ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax a baax, di la dalal ci plateau Nourul Huda, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum assalaam wa rahmatullah. auzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi lay nuyu Cheikh Khadim te di la ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci jotaay bi, say technicien ak mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci maanaam plateau bi nga xam ne moom la ñuy wax Nourul Huda. di ñaan yàlla na ko yàlla gën a yaatal ba mu daj ci àdduna bi kapp. di la ziyaar di ziyaare nag mboolem ñi nga xamante ni si rek aju nañ ci liggéey bi, di ziyaare Maulana Cheikh Sidi Mbacké Al Mukhtar, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. amiin.
di ko ñaanal tamit Cheikh Khadim mi nga xam ne moom la teg ci bopp liggéey bi ak mboolem suyoox yi ak jëwriñ yi ak mbokki taalibe yépp rek bàyyiwuñu kenn rek di wàcceeguñ suñu kàddu foofu. waa kay jërëjëf Cheikh Ndiassé si nuyoo bu am solo boobu di am mbégte bu baax a baax nag dalal si plateau bi bokk nga si jëmm yoo xamante ni yu fees dell ak xam-xam la jëmm yoo xamante ni saa su ne dañuy partager ak ñun li nga xamante ni moom la suñ borom santaane di ñu soññ te di ñu yee bu baax a baax kon loolu ñu la si ndokkeel te di la jaajëfal bu baax a baax nga nekk jëmm joo xamante ni saaxibul xikma la yooyu ñu bari xam nañ ko si yow te suñ borom wax na ni képp koo xamante ni jox na la xikma jox na la yiw yu baree bari kon loolu ñoo ngi la si ndokkeel bu baax a baax kon xam naa dañuy dugg si biir waxtaan we niñ ko annoncé ñu fas yéene waxtaanee makaarimal axlaaq di tedd ngay jikko wante balaa ñuy xuus si biir waxtaan bi foofu lañ bëgg nga leeral ñu ko mooy baat boobu lan lay wundu muy expression boobu di makaarimal axlaaq. waaw kay sëñ Xaadim ñu ngi lay dellu di la ziyaaraat te di la ñaanal suñu borom gën laa dëgëral. amiin di rafetlu bu baax a baax émission bi ndax wax dëgg yàlla bari na ñu ciy jariñu lool. ñu bari ñu ngi ci jariñu. kon dañuy ñaan rek yàlla gën koo yaatal ci barkeb ku tedd ki. amiin li nga xam ne nag moom nga indi muy thème bii di makaarimul axlaax muy thème bu am solo ndax dafa bokk ci mission yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sax li tax yàlla yónni ma mooy ngir ma ñëw mottali tedd ngay jikko ji muy makaarimul axlaax innama bu'istu li utammima makaarimal axlaax boo xoolee makaarimul axlaax lu am solo la Mawlana Xaadimu Rasuul moom it ñaan na ko ci ay xasidaam wahab lana makaarimal axlaaqi ma a tahabudin bila siqaaxi macha allah waaw Seexul Xadim noonu la ko ñaanee Seexul Xadim nag lépp lu mu dem ba di ko ñaan nga xam ne da ko indi ci xasidaam loolu day wane am njariñ gu loola am njariñ ak bëgg gu mu bëgg jaam ñi xam loolu mooy lan moo tax mu indi ko waaye ci tënk bu ñu doon tënk makaarimul axlaax da ngay wax ne rek maanaam makaarimul axlaax moo dajale mboolem jikko yu baax yëpp waaw jikko yu baax yëpp dafa mel ni buñ doon garab la maanaam boo ko doon misaal da nga naan garab la garab nag dafay am ay bànqaas ak ay car bànqaas yooyu mooy yeneen jikko yi nga xam ne si mooy jikko yu baax yi ngay dégg waaye datt bi leen yanu nag mooy makaarimul axlaax nga xam ne ku am makaarimul axlaax rek mboolem jikko boo soxla bu rafet rek boo ñëwee di nga ko fekk ci moom. macha allah waaw loolu mooy ci tënk makaarimul axlaax dinañ ci indi tamit ñetti jikko yoo xam ne dafa fës lool ci biir makaarimul axlaax ndax ñaare foo fekk ku am makaarimul axlaax lu ci ëpp day taxaw ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sil man xataaka wa ahsin illa man asa ilayka wa tuuti man xaramaka waaw nee na képp ku am makaarimul axlaax soo ko xoolee moom da ngay gis ci jikkoom ku ko dog ku nekk moom daf lay jokk képp koo xam ne tamit booy séddale da nga koy xañ moom buy séddale yow lay jëkk a jox kuy ñaawal jëme ci moom it moom day rafetal rek jëm ci yow waaw loolu lu ràññ ko la ci biir makaarimul axlaax nga xam ne ñaare ñi ko am ñëpp foo leen fekk dañuy doon ñu nangoo effacé wu maanaam duñ nangoo nekk ndax yi ñu wax nii ku fi bëgg a nekk doo ko man waaw muy lu am solo di loo xam ne wax dëgg yàlla lu mat a nafar la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tax mu ne suñu borom li tax mu yónni ma ngir ma matale jikko yooyu moo tax ñu yónni ma kon ñu war a xam ni maanaam makaarimul axlaax maanaam lu am solo la ci tënk daal buñ ko doon tënk mën nga koo tënk rek si ñett yooyu daal nga xam ne daal moo dajale mbooleem jikko yu sell yi ok macha allah Cheikh bi si résumé bu am solo boobu nga xamante ni defal nga ñu ko si leeral lan mooy makaarimal axlaax te am nga ñu am solo ñoo junju benn mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nga ni suñ moom moo ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaax leeral nga ko leeral nga tamit suñu gaa yu baax yi awliyaullahi mooy waliyu yàlla yi fi ñu tegoon seen tànk tamit ñoom ñëpp dañoo peegoon liñ naan makaarimal axlaax mooy jikko yoo xamante ni jikko yi tedd la jikko yi kawe la am na yoo si jot a junju am na leneen loo xamante ni tamit suñ borom moom la taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa innaka la ala xuluqin azim nga xam ne loolu dafay dugg si makaarim axlaax ba léegi wante loolu mooy d'une manière générale
léegi damaa bëgg ñu commencer détailler tànn si makaarim axlaaq yi lu tolloog ñett wala ñeent yoo xamante ni di nga ñu ko faram fàcceel. benn bi ñu njëkkee mooy li naan as-sidq. as-sidq mooy dëggu. ana ban njariñ la am ak ki nga xamante ni làmboo na melo boobu di as-sidq di dëggu ana lan lay jógal société bi nga xamante ni moom la ñuy dund. waaw ñuy dellusiwaat rek di la jaajëfal sëñ Xaadim di rafetlu bu baax a baax question yi muy jikko yi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làmboo te war koo indi ngir yaatal ko ci biir xeet wi muy lii ñuy wax makaarimul axlaaq te buñ ko tuddee mu yóbbaale jikko yépp nga tànn ci tamit li ñuy wax sidqu muy dëggu day lu am solo jikko boo xam ne wax dëgg yàlla jikko bu am solo la nga xam ne mooy safaanu la ca gannaaw dëgg a sidqu diddul kasib bi nga xam ne dëggu nit mënta nekk jullit te jullit ga wér te dëggu nekkul ci moom waaw dëgg nag képp koo xam ne nekk na ci moom faaw di nga gis ñetti jikko yi feeñ ci moom ndax dëggu gi mooy tax nit mënta dëggu te fonkul li ñuy wax alwafaau bil ahdi mooy matal li ñuy wax ay dël dige ku dëggu ku nekk foog mu fonk li ñuy wax rendez-vous waaw beneen bi mooy ku dëggu foog mu nekk ku mën a muñ waaw nit bu dëggoo rek li ñuy wax asabru bil ba'sa'i wa darra'i faw loolu day feeñ ci moom ndax dëggu li mu laaj foog nga boole kook li ñuy wax muñ ngir mën a taxaw ci dëgg googu nga xamante ni jikko boobu ngir mu mën a dund ci yow faw muñ googu nekk ci yow te mooy lu mu métti li nga diggante ak coono yi ci nekk yépp da nga muñ ba matale ko beneen bi mooy ataqwa mooy ku dëgg ku nekk dinañ fekk ci moom li ñuy wax ragal yàlla waaw moo tax boo xoolee jamono ji ñu nekk lu ci jafe la waaw lu ci jafe la ndax dëggu dafa metti dëggu da nga koy def ci sa pas-pas mooy li war a jiitu mooy sa pas-pas dafa war a dëggu te mooy gëm gi nga gëm sa boroom dafa war a dëggu ci sa biir xol waaye noonu la war a feeña tamit ci sa làmmiñ ba ngay wax dëgg waaw ngay wax dëgg ndax pas-pas bi mooy tax su fekkente ni dëggu na ci yow day feeñ ci sa wax sa waxtaan lépp looy wax rek wax jooju dafay nekk wax ju dëgg waaye day feeñit ci jëflante gi ngay jëflanteeg doomi aadama yi waaw nga xam ni lépp looy jëflanteeg nit ki rek da nga koy teg ci dëgg waaw moo tax in kunta za ahadin wa fil ba'sa'i takunu sabiran wa fi dara'i waaw su fekkente ni nit ki aji muñ dëgg la coono daf koy mën a supporter waaw su fekkente ni nit ki dëggu na lépp lu mu diggante masalan su fekkente ni dafa digge ak nit ki la mu laaj ci coono moom dana ko def boo xoolee in kunta za ahdin wa fil ba'sa'i su boobaa takunu sabiran wa fil ba'sa'i wa aydan xiinal ba's ba tey foofu dafa faw taxawaayu maanaam dëggu googu day feeñ foofu waaw nga xam ne lii jikko la yoo xamante ni si képp ku dëggu mënta ñàkk a nekk ci yow moo tax Sëriñ Tuubaa indi bayit bi di leen ci melal mu ni man wasifu bi sidqi wa tuqaa la daa rabbihimul lasi stafaahum wa hadaa waaye ñooñu ñooy ñi nga xamante ni mooy xisbullaahi li xidmati maanaam xisbullaahi ñoo yor jikko yoo xamante ni si ñoom dañuy melowoo dëggu ak ragal yàlla loolu nag sëñ bi dana ci faral di wax ñaari bu egsee ci bayit bu mel ni bu egsee ci bayit bi danay faral di wax ni ñu gën a góorgóorlu pour maanaam dëggal ko ñu dëggal ko pour melo yooyu ñu mën koo jël waaw ndax mooy tax suñu boroom bàyyee ñu ko ngir ñu mën a continuer di nekk ay isbulaa kon bépp isbulaa ma ci profito
ñu gën a góorgóorlu ci gën a dëggal suñu pas-pas gën a dëggal tamit ci suñuy wax gën a dëggal tamit ci suñu jëflante waaw suñ borom nag mu ngi sant maanaam mu ngi tagg ñi nga xamante ni si suñu dëlante dañ koy fonk ndax dëggu gi nekk ci ñoom suñu nekkee ci tiis ak naqar dañ koy muñ ndax dëggu gi ñu gëm yàlla te dëggu ca bépp coono boo xamante ni si daf leen cay fekk tamit dañuy ànd ak seen ngëm ak seen ragal yàlla. macha allah Cheikh Ndiassé si faram fàcc bu am solo boobu xam naa su ma la déggee da ngay wane ni dëgg dafay lalu si gëm yàlla ak ragal ko te loolu suñ borom wax na ko yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa kunu ma as-sadiqin yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen te ragal yàlla gëm yéen ñi nga xamante ni yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ittaqullaha ngan la waaye ragal leen yàlla wa kunu ma as-sadiqin te ngeen ànd ak gaa yi nga xamante ni saa su ne dañuy dëggal leeral nga tamit ne dëggal liy contraire am man dëdd bi mooy al-kazib te loolu tamit yonent sallallahu alayhi wa sallam am na lu ñu si xiirtal te am na loo xamante ni dig nañ ñu ko su fekkee dañ koo jëfewoo dañuy wax inna sidqa yahdi ila al birr wal birr yahdi ila al janna inna al kaziba yahdi ila al fujur wal fujur yahdi ila an naar mooy ñaar yi nga doon wane léegi muy dëgg ak safaanam mu ni dee leen takkoo dëgg ndax dëgg da lay xëcc jëmale si lu baax te lu baax da lay xëcc tàbbal la aljanna mu ni beneen bi tamit na ngeen ko moytandiku muy wax lu dul dëgg ak di ko jëfee mu ni loolu da lay xëcc di la jëme si mbiru jëfi kàccoor te jëfi kàccoor da lay xëcc tàbbal la si safara kon yool iyaazu billah yal na si yàlla musal yàlla nañ suñu borom def ñu nekk dëgg-dëgg ñoo xamante ni dañuy dëggu si suñuy wax ak suñuy jëf ak suñuy xalaat macha allah Cheikh Ndiassé boobu mooy benn bi dañuy duggaat si beneen jikko boo xamante ni ba léegi dafay tënku si makaarima axlaaq muy al amaanata wal adlu muy maandu ak kóolute yooyu tamit yéen njëriñ la am ak mooy lan waaw sëñ Xaadim ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax di dellu rek di santaat yàlla di ñaanal ko tedd ki yàlla yàggal ko fi loolu te may ko wér amiin yaa rabbi ndax yi ñuy waxtaane yépp wax dëgg yàlla moom it dafa feesa dell ci moom nga xam ni moom it li yonent bi li ko indi woon muy defar jikko yi mottali ko ba mu egg ci matuk jikko loolu rek lay dox si yàlla boole ñu ak moom ñu ciy sant bu baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te gën koo may wér amiin waaw nga teg ci jikko bu am solo muy al amaanatu muy li ñuy wax kóllëre wala kóolute muy jikko boo xam ni jikko bu am solo la ndax dara mënta dox ci société mel nañ ko bëggee te al amaana amut waaw muy jikko boo xam ne dafa bokk ci jikko yi yonent nga xam ne yàlla buy tànn yonent sax boo kuñ la ne kii ndawal yàlla la bu ne la yonent la wala ñun la ndawal suñu boroom la wala mu ne la yàlla nee na ma nga xool ko te gisoo ci moom jikko bi bu la neexee sañ ngaa téye sa bopp te xam ne la mu wax wérut waaw ndax dafa bokk ci jikko yi ñu leen di tànnee nga xam ne mënu cee ñàkk muy liñ jëkk na waxtaane muy sidduq bi al amaanatu wa tabliix macha allah waaw nga xam ni seeni safaan doo ko fekk ci ñoom muy alkazib alxiyaanatu alkitmaan yooyu yëpp doo ko fekk ci ndawal yàlla muy jikko boo xam ne nag jikko bu am solo la ci société bi te buñ ko gënee dundal société bi dina gën a am sécurité dina gën a am dal tamit maanaam dinañ gën a dund ci dund gu am solo amaana nag maanaam li ñuy wax kóolute mën nga ko tàmbalee rek ci sa diggante ak sa borom waaw al amaanatu baynaka wa bayna rabb wa baynaka wa bayna al abdi waaw bu ko defee suñu diggante ak suñu boroom daf ñoo bind te booba jëmm yi amagut ñun ñëpp kenn ku ci nekk mu nekk ak yow lu yàgg def ci yow lu bëree bëri dajale ñu laaj ñun ñëpp ne kan mooy seen boroom ñun ñëpp ku ci nekk wax bale yàlla ñun yaay suñu boroom loolee nag yàlla defal ñu dégg defal ñu gis defal ñu xel defal ñu xam-xam yooyu yëpp mu defal ñu ko ñu wàcc ci àdduna ñu xéewal yëpp waaw xéewal yëpp mu teg ko ci suñu loxo walbatiku nag ni ñu doxal leen waaw léegi nag
jaam bi su fekkente ni day matale kóllëreem dëgg su nekkee fii ci kaw suuf loolu da ko war a bàyyi xel muy digganteem ak boroomam suñu boroom dafa bëgg ñu delloowaat maanaam ndénkaan yi ci moom léegi nag cër yooyu la yàlla jox nga war ko ciy sant ak di ko ci jaamu ak di ko ci liggéeyal léeg-léeg nit ki dina juum ba mu delloo ko ci àdduna kese ak ci bakkenam ak ci bànneexam di ci topp saytaane su boobaa nag jaam bi fàtte na kóllëre gëm kóllërante woon ak boroomam foofu nag ay jikko yu melul nam war a mel mën na laa gane si waaw te yooyu nag lu ci ëpp mooy yàq société bi te mooy safaanu makaarim te mooy safaanu makaarimul axlaax kon jikko bu am solo nga indi boo xam ne bu fekkente ni nafar nañ ko delloowaat ko ca cosaan la dañuy doon ay jullit yoo xamante ni si jullit yu am kóllëre la ñuy doon ci suñu digganteeg suñu boroom suñu digganteeg suñuy moroom waaw beneen bi mooy bu dee ci sa diggante ak sa moroomum jaam kóllëre googu su fekkente ne sàmm nga ko ba doxal ko ni nga ko war a doxalee te mooy nga nekk ci kaw suuf di jaamu sa borom wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiin yàlla bindu lu nga di ko jaamu nga nangoo jaamu yàlla waaye nangoo dundal kaw suuf te jëmmi yàlla ji rekk tax nga xam ni boo fi nekkee da ngay defaral yàlla waaye doo ko yàqal rawatina nag ci jaamam yi nga xam ni da leen a sàkk waaw ndax jaam ñëpp ay njabooti suñu borom lañu kon kenn ku nekk am nga responsabilité ci sa bopp ci jikko boobu nga fexe ba mu nekk ci yow ndax nga mën a liggéeyal yàlla ci kaw suuf waaw ndax moo ni wa ja'alakum xalaa'ifa fil ard suñu borom moo ñu def ay xalifa maanaam ay wuutaakoon ñu nekk ci kaw suuf kon suuf li fi nekk lépp doomu aadama bi moo ko mën a defar waaye mala yi mënuñu koo defar amul yeneen ci mbindaafan yi lu ci mën a taxawaay boobu nit rek moo ko mën a taxaw moo tax jikko boobu mu war a dund ci moom mu war koo fonk waaw bu dee ci wàllu doomu aadama nag su fekkente ni jaam bi matale na ko ci digganteem ak boroomam loolu day feeñ ci jikkoom ci jëflante bi muy jëflante ak nit ñi moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee digganteem ak jaam ñi rawatina fa mu nekkan ci Màkka nga xam ne booba woote bi mu doon woote ci yàlla ñu bari xamaguñ ko waaye jikko ji mu yoroon taxal nañu daan ko wax Muhammadul Amin te booba rasulullahi xamaguñ ko ci moom ndax booba waxagul ni inni rasulullahi ilaykum waaye nag kenn rek la woon bokk ak ñoom xeet nekk ci seen biir waaye yor jikko joo xamante ni si dafa wóor ba lu waay di dénkaane moom nga koy dénk te lu ko waay di dénk lu nekk lu mu néew ak lu mu bari dina ko boo ko soxlaa boo ñëwee na nga ko fekke woon na nga ko joxe woon noonu la koy delloowee te foofu dafa mel ni sax même ñu dul julli ni dañ ko doon confier seeni mbir waaw ndax kóolute gi nekk si moom waaw nga xam ni yéefar yi ci seen bopp sax ñoo ko tuddee Muhammadul Amin macha allah waaw nga xam ni booba ñoom duggaguñ ci lislaam ndax booba amagul 40 ans waaye Muhammadul Amin ji màkk gépp moom lañ ko xamee waaw nga xam ni bi mu demee sax ba woote bi ba natt yi commencé comme li ñu doon wax yàllaa ko yónni mu war a tasaare jikko yu rafet yi ci diggante boobu nag bi mu feeñalee woote boobu ni day woo nit ñi ci yàlla ndax yonent bi yàlla la kon li waral mooy ñëpp bàyyi liñ nekk ne fekk si ko waaye nag ña nangu woon ni mooy Muhammadul Amin amuñu tawféex ci nangul ko waaw waaye teewul ñoom moom la ñuy dénk bi ñu demee ba gàddaay gi war a am mu war a génn ndénkaan yi nga xamante ni moom la dajale woon yëpp da ko jël woo Seydina Ali teg ko ci loxoom ni ko fanaanal ci sama lal ci néeg bi sama néeg nga tëdd ci sama lal saamu bu ñu ñëwee nga fexe ba képp ku ma dénkan nga delloo ko ndénkaanam waaw nga xam ni Ali bakkanam foofu mënoon na faa dem waaye moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jikkoom ji rafet ak matal gi mu bëgg a matal kóllëre tax na nanguwul a génn di yóbbaale alalu maanaam yéefar yooyu nga xamante ni si ñoo bokk nag moom nekk Màkka donte ne ay yéefar lañ gëmaguñ li mu nekk waaye moom jikkoom ji rafet te mooy kóllëre gi nga xam ne si moom lay sàmm tax na mu ni Seydina Ali desal fii ngir nga jot lil ma macha allah kon foofu mu ngi doon dundal li suñ borom doon wax ni inna allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha kon maanaam dundee na ko doon na ko dundee macha allah ba léegi si amaanatu boobu la ñuy des mooy kóolute gi ndax gis nañ ñi nga xamante ni dañuy am ay poste de responsabilité ñu dénk leen ay poste de responsabilité
maanaam dañ leen a wóolu moo tax ñu dénk leen loolu kon ñooñu nan nga leen di soññ ngir kóolute googu nga xamante ni société bi am na ko si ñoom ba dénk leen yenn poste yi moo xam poste bu mu ci manti doon ana nan lañ ko war a doxalee ba kóolute googu ñu mën koo doxal macha allah waaw kay mooy ci li ma jëm si woon nga xam ne jaam bi su demee ba matale kóllëre googu ci digganteem ak boroomam ni muy feeñee ci biir société bi muy dund waaw nga xam ne digganteem ak nit ñi mu amala boobu fii dox da koy teg ci al adl ak al ihsaan macha allah mooy li alxuraan di wax naan inna allaha ya'muru bil adli wal ihsaan waaw nga xam ne al amaana day boot ñaari jikko yooyu muy foog nga nekk koo xamante ni si da ngay maandu beneen bi mooy foog nga nekk koo xamante ni da ngay rafetal maandu muy lu am solo maandu ak rafetal koo gis ñu ne la am ku am amaana la rek ñaar yi di nga ko fekk ci moom muy al adlu wal ihsaan waaw léegi nag boo gisee sunu société yi lu ci bëree bëri ay jafe-jafe yu bëri di am mooy jikko bi dañ ko xaw a sàggane ndax ku ñu dénk ku nekk boo wéetee rek defa nga ne kenn gisu la loolu neex sañ ko cee def waaw léeg-léeg wala nga yaakaar ni sa moomeel la wala nga yaakaar ni yaa ko moom waaw daanaka ñu ci bëree bëri duñu respecté lu mel noonu léeg-léeg dinañ la teg fi barab muy barab boo xamante ni si public la ñëpp ko moom nga jël ko def ko sa moomeel muy bien public waaw bien public nga jël ko mel ni yow da nga koo féetewoo lu la neex def ci waaw nga xam ne day mel ni daal sa boutique la yaa ko chargé lu la neex ngay jaayee lu la neex nga ci bénéficié wu te demeewul noonu kon ki matal kóllëre li ñëpp bokk da koy nangoo séddale waaw waaye nag du ko aakimoo kon foofu tamit muy képp ku jiite dara ñu ci profité képp ko xam ne yàlla def na moo xam président nga moo xam ministre nga moo xam chef de chantier nga moo xam loo mën a doon foo mën a nekk rek war ngaa fexe ba doon ko wóor ba si borom kër gi ak njabootam sax ba ci borom kër gi ak njabootam waaw war ngaa doon koo xam ne daal ko ñoŋ ngay doon koo xam ne lenn lu nekk da nga koy jëmee fa mu war a jëm waaye doo ko jëmee foo xam ne waru faa jëm waaw loolu daal bu amee rek maanaam ci biir société bi dina gën a dox te it dina gën a am solo waaw muy jikko nag boo xam ne wax dëgg yàlla bu mat a dundalaat la ndax tumuranke na lool waaw macha allah cheikh bi si amaana gi génn nga si ñaari jikko muy al adl wal ihsaan muy maandu ak rafetal boobu xam naa da nga koo kii est-ce que doo si dikkaat mooy maandu ak rafetal waaw bu ñëwee ci rafetal bi muy al ihsaan xam nga ihsaan li tax amaana am solo ni mu boote adl boote ko ihsaan dafa gën a kawe ndax ki dem ba yàlla may ko mu mën a rafetal dëgg mooy ki dem ba mën a janloog dëgg mbir yi waaw ndax boo demee ci diine dañ lay wax ne maanaam ñetti xaaj la xaaj bu njëkk bi mooy liimaan waaw liimaan ci la yii yëpp ñu doon wax dugg booy xool pas-pas yi nit ki pour mu dëgg pour mu nekk koo xamante ni si ku ragal yàlla ak yi xeet yooyu faaw nga gëm ba pare waaw da ngay gëm waaw léegi indi islaam waaw ñetteelu position bi nag moom mooy al ihsaan yonent bi ni an ta'budallaha ka annaka taraahu in lam takun taraahu fa innahu yaraak waaw nga xam ne loolu moom mooy fa la maarifa di duggee fa la mushahada di duggee waaw yooyu yëpp foofu lay duggee foofu nag maanaam mooy yóbbu nit ci lu bëree bëri ci kawnu bi mu mën koo sàmm waaw léegi ki toll ci daraja jooju nga xam ne am na àgg na ci rafetal ci raaya xobu garab sax du ko witt waaw nga xam ne toog ci garab ba yàgg mu dagg ci aw xob te soxlawu ko du ko def jël ndox mu tàng di ko tuur ci suuf du ko def ndax xam gu ma xam ne ay mbindaafa ne suñu borom ñu ngi ci kaw suuf te bëggu leen a lor day am yëg-yëg ci mbindee fi ak ci mbindaafa yi nga xam ne bët da koo mën a gis ak yi nga xam ne bët mënu koo gis xanaa mooy day àgg si muraaxaba waaw muraaxaba suñ borom fu ne waaw muraaxaba musaahada maarifatu billaahi macha allah waaw moo tax ihsaan di lu am solo te loolu lépp mu ngi jóge ci bi nga nekkee ku wóor
parce que wóor sànq wax nga ko day dellusi ci cëri doomu aadama bi sange gi mu koy sange ba du ci mooy yàlla nga xam ne yooyu yëpp boo demee ba mu set day ubbi sa basiira waaw da ngay dem ba mujj da ngay dox ci basiira basiira boobu mooy indi lépp loo xool rek maanaam di ci gis ihsaan boobu waaw lépp loo xool rek di ci gis ihsaan boobu ndax loo jan lool bu dee garab yaa ngi ci sàmmonte yàlla mi ko sàkk temps lam ca def ak la tax mu bind ko ndax bindu dara ci neen sànq la ñuy dox sax da nga leen di bàyyi xel booy dox da ngay jéggat doo nangoo jéggi benn melentaan wala benn sànq lañ ba ci ndox sax géej ga boo fa deman pour la géej di bëri ndox doo ci tànk benn kaas boo xam ne soxla woo ko di ko tuur ci suuf nga xam ne dootoo yàq waaw dootoo yàq dootoo tooñ dootoo def lenn loo xamante ni si dafay indi sànja waaw nga xam ne ihsaan moom lu yaatoo yaatu la te mooy fi nga xam ne fa lañ bëgg nit ki àgg fa ci diineem nga xam ne bu fa àggee rek dana mën a saytu lépp loo xamante ni si lu nekk la ci kaw suuf ci nam gën a rafete macha allah cheikh bi loolu moom ëppoon naa bañ a dugg muy al ihsaan boobu li nga ko tënkee macha allah mate na sëkk te dafa mel ni jikko yi dafay duggante dafay ràbbante dañuy duggante bi nga jógee si al sidq dem si al amaana dem si al adl dem si al ihsaan yooyu yëpp macha allah dafa mel ni dafay ràbbante wante am na beneen boo xamante ni bu am solo la muy al xayaa muy jikko boobu ñu naan ay xayaa muy kersa kersa tamit dafa mel ni mu ngi bëgg ràpp si société bi te lu am solo la waaw loolu moom defe naa moom mooy bi ci gën a doy waar waaw te it maanaam alxayaa moom it dafa bokk ci jikko yi nga xam ne jikko yi ñu war a sàmm la war nañoo sàmm jikko yëpp waaye nag alxayaa moom daf cee raw ndax yonent bi dafa wax ne alxayaa min al imaan kersa dafa bokk ci gëm yàlla nga xam ne ab pàcc la ca ku ñàkk kersa rek boo moytul sa ngëm dina dem waaw muy loo xam ne nag war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax kersa nag moo mën a tax nit ki maanaam li ñuy wax maanaam wax lu amut nit ki su ñàkkee kersa rek mën naa wax lu amul la koy yomb waaw ndax yonte wax na ni képp koo xamante ni amatuloo kersa lu la neex rek defal waaw ku dem ba sa kersa dem moom lu la neex def waaw te loolu mooy li ñu gën a miin ci société bi bëri na ci ñoo xam ne wax lu dul dëgg dañ koy kafe nii sax waaw nga xam ni kafe ay loo xamante ni ay nar la defuñ ko muy dara waaw sa doom ba ci sax sa doom di jooy nga ne ko noppil ma jëndal la tàngal mu noppi nga toog bàyyi noonu loolu ci wax lu dul dëgg ci la bokk te xale yi léegi dañoo yeewu waaw mën na leen danga maa noppiloo te la nga waxan defoo ko loolu kersa mën na ko bu dee am nga kersa da nga ko moytandiku kon da nga koo dig te digge ba defoo ko digg ko te defoo ko merci beneen bi mooy li ñuy wax ku amul kersa tamit li ñuy wax jikko bi ñuy wax alxiyaanatu mën na laa yomb waaw alxiyaanatu waaw bala maa génn alkasibu bi sax alkasibu maanaam dafa tasaaroo lool ci biir penc mi nga xam ne rawatina téléphone yi am nii man dama ciy gis ñu bëree bëri dugg naa ci oto ñi woo borom oto bi di ko laaj foo nekk mu joxe turu dëkk boo xamante ni si sore na lool ak fi ñu nekk man ak moom waaw nga xam ni kiiraay gi dox ci diggante bi muy machine bi tax na moom mu defee ni yàlla maanaam comme kooku gisu ko bàyyiwul xel ni yàlla nga koy gis waaw te it loolu su fekkente ne woon am na kersa ñun ñu toog ci biir ay nawleem lañ war nañoo bàyyi xel même bu bàyyiwul xel yàlla tamit su fekkente ne am na kersa dina rusa jël téléphone am defi yàlla yi mu àndal waaw mu bàyyi leen xel waaw mu bàyyi leen xel gis naa ci ko xamante ne ci loolu lañ ko dàqe tamit waaw oto bi ñu ko jox pour embaucher ko ci mu dem Dakar te bi muy génn tàggoowut patron bi mu ko woowee fekk soxna patron ba ànd naa maanaam dafa xëy moom it dem Dakar mu ngi jàkkaarloo moom nii di ko gis ni diw woo jëkkër ji ne ko diw de mu nga Dakar woo ko ba xam fan la nekk mu laaj ko mu ne ko mu ngi Mbuur waaw maa ngi Mbuur léegi soxna si ni ko fii may waxee yow maa ngi Dakar te maa ngi jàkkaarloo moom est-ce que waaw nga xam ni kooku
maanaam bu kersa aman rek yu bëree bëri dana wàññeeku nga xam ni maanaam ñàkk kersa mu ngi yàq ci société bi lu bëree bëri tax na nit ku nekk lu la neex wax lu la neex tamit def waaw am na ñu bëri tamit maanaam da ngay séq ak ñoom ay jëflante yoo xamante ni sa diggante la ak ñoom ñàkk gu ñu ñàkk kersa day dem ba waral ñu nekk ci biti dem ci réseaux sociaux yi daal di ko fay di paale waaw nga xam ne wax gañ koy wax amuñ ci kersa xooluñ sa digganteeg ñoom ñañ ko seqalal xooluñ tamit seen digganteeg yàlla xooluñu tamit digganteeg nit ñi koy dégg te xam ne lii wax dëgg mënoon naa bañ a demee nii ba léegi si réseaux sociaux yi sax nga dugg ba léegi ñàkk kersa gi ni nga ko waxee dafay feeñ waaw si colin geeg da ngay gis sax ñoo xamante ni soxna yoo xamante ni saa su ne dañuy wane seen i cër di ko jaarale si réseaux sociaux yi loolu maanaam ñàkk kersa moo koy wane ak waxante bu ñaaw beeg sosalante beeg yooyu yëpp dañ koy gis si réseaux sociaux yi yooyu dafa mel ni loolu aussi jikko bi nga xamante ni moom la ñu manqué moo ko waral mooy alxayaa di ñàkk kersa boobu daf ci waral lu bëree rawatina ci col gi nga sol loo xam ne wala nga def yaramu neen photo sa bopp wala nga caméra sa bopp def say kii yu bëree bëri amoo leen looy def lu dul dugal ko ci biir foo xamante ne àdduna bépp koy xool te ñi koy xool ñii xam nañ la ñii xamuñ la waaw waaye loolu wax dëgg yàlla boo ko xoolee ba xool ko da ngay xam ne rek kersa lu am solo la ak suñu borom ni mu fonkee doomu aadama ni suñu borom muy góor di jigéen tamit waaw te kenn ku si nekk am ay awra yoo xamante ni warul feeñ si yow nga boo koy génne di ko wane publiquement moom mooy musiba am na te sëñ Xaadim li ci gën a yéeme mooy ñu koy def ñu ci ëpp seeni at bareegul macha allah nga xam ne yàlla mën naa dogal ñu dem ba wuññeeku sax muy jeunes yi waaw nga war a doon leneen wala am ku judd ci yow koo xamante ni dafa war a nekk ji ëllëg leneen kooku bés bu ñu xoolee fa nga ko dugaloon ba fekk ko fa bu ñu ko delloosee dina yàq lu bëree bëri te la ko indi lépp mooy sa ñàkk kersa te dégg naa sax ñoom sëñ Maguette des fois dañ koy wax ñu ni lépp loo xamante ni def nga ko si réseau yi rek wala si plateforme yooyu daanaka dootul dañati te ay at si kanam mën nañ ko génne wan ko sa njaboot ak yooyu voilà kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la lu jar a bàyyi xel la waaw nga xam ne daal kersa daal lu jar a góorgóorlu la te it maanaam suufeel gi ñu ko suufeel ak suul gi ñu ko bëgg a suul daal mu ngi yàq lu bëree bëri ci société bi waaw loolu nag faaw ñu dellu siwaat rek ci yaru mag ñi ak njàngalem diine ndax diine moo la mën a teg ci yoon woo xam ni di nga am kersa goo xamante ne day sax ci yow ndax nit ki ñaari bët ñoo lay xool muy bëtu yàlla bi ak bëtu mbindeef yi bu fekkee nag bëtu mbindeef yi képp nga bàyyi xel boo nekkee ci sa biir néeg bu la neexee nga tëj sa saal taal sa téléphone di def say live ak lu nekk saaga ku la neex xas ku la neex bu la neexee summeeku parce que bëtu mbindeef yi moom fàdduma waaye nag bu fekkee diine moo la yar da nga xam ne am na beneen bët bu lay xool muy bëtub suñu borom bi nga xam ne moom du gëbu benn yoon waaw moo tax faaw ñu gën a jàppaat diine xam ne jikko yi ñuy wax jikko yi maanaam mënta sax ci nit ki mukk lu dul ni dafa dellu ci diine yar ko macha allah kon Cheikh Ndiassane si jikko yooyu dañuy demaat si yeneen jikko yoo xamante ni yu am solo ba léegi dafay tënku si makaarimal axlaaq muy al juud wa saqa li ñu naan tabe ndax suñ borom dafa dénk doomu aadama wante lim ko dénk moomu ko muy alalam ak mën a xam-xamam yépp rek suñ borom da koo dénk ngir mu liggéeyal ko si kon loolu ana nan la ko nit ki war a ràngoo ak nan la ko war di jëfee ak bu ko jëfee société bi ban njariñ la leen jugal muy al juudu wa saqa xam nga sëñ Xaadim maanaam lépp rek day delluwaat ci sunu borom ndax sunu borom mooy professeur bu mag bi te yenente bi dafa wax ne taxallaqu bi axlaaqillaahi macha allah na ngeen jéem a jikkoy suñu borom li ñuy wax tab suñu borom moo ko def ci nit al juudu mooy li ñuy jëfandikoo lépp yàlla moo ñu ko jox wërsëg yi dañu ko fee fekk dañoo ñëw fekk fi suuf fekk fi ndox fekk fi gàncax fekk fi ay mala fekk fi ay ressources yoo xam ne ci biir suuf si la muy yii ñu jëfandikoo ay pétrole ak gaz ak tout ça phosphate tout ça li nga xam ne moom dañ koy jëfandikoo yépp suñ borom defal na ko ci biir suuf te moom soxlawu ci dara nga xam ne day jël di ñu jox suba ak ngoon yamale ki gëm ki ko gëm ak ki ko gëmul ki nangu ak ki bañ
ñoom ñëpp lay maasale. ñëpp lay maasale jox leen xéewal. dugal leen ci xéewal yooyu. loolu yenente bi nga xam ne moo ñëw yàlla yónni ko yërmande jooju mu def ko ci moom itamit noonu la doon doxi ndax ñi koy tagg dañuy wax ne moo gën a tabe aw niir wu tàmbali di taw. xam nga niir buy taw du xool désert baag ak fa tool ya nekk day sotti rek yenente bi moo ko gën a tabe kon moom li ñuy wax taal ko bi axlaaqi laa yenente bi def na ko waaye ñun ñi nga xamante ne ay jullit lañ te gëm yenente bi nga xam ne mënuñoo doon ay jullit mukk fekk dañoo topp ci ginnaawam waaw in tutii'uuhu tahtaduu ku bëgg jub ku ne di nga topp yenente bi waaw topp ci ginnaawam kon jikko yooyu moom daan na ko jàngale ndax da ko doon wax ak di ko jëf ak di melowoo noonu kon ku bëgg seen jullit rafet tamit maanaam loolu di nga ko def li ñuy wax tabe nag dafa am solo ndax ñaare tabe bu dee ci jullit jaamu yàlla la waaye bu fekkee ci yéefar da koy def noonu rek teg ko ci bakkanam waaye nag am solo gu am solo maanaam am solo gu jikko bi am solo muy jikko bi fi ko yàlla teg ak ni mu amee solo mooy tax même bu ko yéefar bi defee sax li ñuy wax sawara moom du ca dem ndax solo si jikko bi waaw yéefar bu tabee tabeem googu mooy dox diggante mag dem sawara waaw du dem àjjan nag waaye du dem sawara mooy ñi nga xam ne ñooy dem laxraaf bi ñuy lim juróom-ñeent ñooñu boole nañ ci sumata kaafirun waaw ñi nga xam ni yéefar la waaye nag dafa tabe waaw ak jullit boo xam ne masalan jullit la waaye laa meñoo dafa ñaaw moo tax loolu ci jikko yi ñaaw yi ñu moytu ko parce que ñii dem laxraaf boole nañ ko ci jullit bu laa meñ wa ñaaw ak yéefar bu tabe yéefar bu tabe ñooñu ñëpp ñooy daje foofu ca laxraaf moo tax tabe nekk lu am solo su fekkee jullit nga nag day gën a am solo ndax yéefar bi mën naa joxe pour rëy rëylu soxla soo indi mu faj ko pour wane ne moom dara la waaw jafe-jafe bu nit am mën na koo faj nga xam ne dañuy dem ba mujj daanaka daal danga naan ñii xoole saa yi dañ naan ñii daal bu moytu ñoo ñuy jëkk àjjana fekk tabe gi rek moo leen yóbbu foofu moo tax nit ñi sopp leen waaw da nga koy gis ci koo xamante ne da lay wër ni daray diina nekkul ci moom waaye nag am na alal mais nangu naa joxe mën na laa fekk ngay luyee mu jëndal la kër wala mu fekk la amoo liggéey mu ubbi entreprise embauché la di jël alalam di def ci yow nga feebar mu faj la yooyu yëpp tabe la goo xam ne si tabe bu maanaam jikko la bu am solo ndax daa bokk ci makaarim bi loolu mooy liggéeyal suñu boppam si jaamam waaw mais leen rek moo ñu wutale muy pas-pasu bi nga xam ne waaw imaan bi gëm bi nga gëm yàlla waaw ndax jëfam yëpp day dellu rek ci jomam maanaam rëyam waaye nag boo doonee jullit am jikkoy tabe nit maanaam di nga am ñaari texe bu njëkk gi mooy sa digganteeg jaamu yàlla yi mooy dinañ am ci yow cofeel ku tabe fu mu nekk nit ñi dinañ ko bëgg fu mu nekk tamit du fa wéet day wettaliku ndax ku ko jege ku nekk mu jariñ la waaw joxekat yi booy xool ñooy ëpp mbooloo waaw mas naa ci déglu benn xisa ci benn tab boo xamee ni si yàlla da koo joxoon lool sax am ku ñëwoon doon sàkku ci moom ab waruwaay muy mbaam waaye li ñuy wax léeg-léeg dañ ne buur aayul waaye dag yi ñooy aay ña nga xamante ni si ñoo ko jegee bi waa ji ñëwee ne salaamaaleykum ana diw dama koo soxla woon ñu ne ko ñu jéem koo kal ba mu yàgg ñu bàyyi ko mu dem bi ñu demee nag mu diis ko soxlaam ne ko man de damaa bëggan mbaam moo xam ne si rek dama ci man di faj samay soxla ci bay ak yu mel noonu ndax comme ñun suñuy mbir dafa xaw a dëgër ak yu mel noonu bëggan daal nga dimbil ma ci woo dag ba ni ko demal nga xoolali ma mbaam ma mu ne ko mbaam mi de nekku fi dafa deman génn te fam dem ci àll bi dafa xaw a sori mu ne ko kon fos bi nekk ci kër gi demal nga jox ko waa ji daw génn kër gi dem fekk boobu mbaam mi mu ngi mu làq ci ginnaaw mu ne ko mbaam mi sax de feeñ na mu ne ko waaw kon léegi boo leen mbaam mi ak fos bi nga jox ko waaw nga xam ni kooku gis ngeen mu ngi soxoree lu mu moomul waaw nga xam ne tey jii maanaam tab ki ko def loolu joxe day neex ci moom waaw nga xam ni kooku la mu joxe tey jii boole na mbaam maag fos waag yëpp joxe ko kooku fu mu mën a dem fu nekk dana am cofeel ci moom xanaa tab da lay dugal ci li ñu naan al infaq fi sabilillah infaq waaw muy lu am solo waaw moo tax
ki nga xam ne moom jullit la te tënku ci ginnaaw yenente bi yàlla yi tagg ñi nga xamante ni si dañoo tabe daf cee boole wa atal maala ala hubbihi waaw la ñuy joxe day doon loo xamante ni si lu ñu bëgg la foofu la tànn di ñëwee nag ndax tab am na xamante ne dinañ la jox ba jox la loo bëggul loo xam ne si maanaam soxlawuñ ko léeg-léeg comme ça nga am sa ñetti oto yu baax seet oto ba ci gën a kii joxe ko mais ñoom oto bañ lay jox day doon boo xamante ni si bu ñu bëgg la bu xew bu nekk boo xam ne si bu xew la ci jamono ñu yëkkati ko jox la ko nga xam ne ñii lañ lay jox am nañ ci soxla waaw zawil xurba wala yataama waaw seeni jegeñaale dañ leen di dimbali am na ñoo xamante ni si maanaam ku sos ci ñoom rek li ñuy jëkk a def mooy fexe ba say coono lu ci bëri mën a wàññeeku muy lu am solo jirim tamit dañ koy ittewoo mbiram fu ñu fekk jirim dañuy fexe ba dimbali ko féete ko fa ko waajuram féete woon loolu dafa bokk ci jikkoy jullit nangoo dimbali say jegeñaale nangoo dimbali tamit ñi nga xamante ni si ay jirim lañu amuñu wéeruwaay ñi nga xam ne tamit ay miskin lañu nga xam ne amuñu toujours dañuy jóg di wuti ji lu ñu mën a dunde nga di leen jàppale di leen joxe beneen bi mooy tamit ki nga xam ne dafa nekk ci yoon nga xam ne voyageur la dem na ba ab yóbbalam lu ci bëri wàññiku na fa mu bëgg a egg mënu faa àgg ndax amul capital ñooñu di yëkkati sa alal di leen jox loolu dafa am solo lool ci yoonu yàlla waaw muy def ci yoonu yàlla ñi nga xam ne tamit maanaam dem nañ ba ñu moom leen comme ça ñuy jàpp jaam wala ñu am lu leen tënk moo xam bor la boo xamante ni si dafa diis ci seen loos ba mënuñ koo fay ba mu jaral leen ñu nar a gàddaay nga fekk ko te am war ngaa def te yàlla tax waaw loolu ba ci asaka waaw nangoo yëkkati àq yàlla ji di ko jox ci ñi nga xam ne ñooñu la wax ni nañ leen ko jox te nga bañ cee wut benn parparloo fa mu jëm rek nga jëme ko fa loolu nag loolu sax farata la waaw farata la waaw loolu nag mooy li aay ji tënk mu ne wa atal maala ala hubbihi zawil xurba wala yataama wal masaakin wabni sabil wa saa'ilina wa fi riqaab wa aqaama salaat wa ata zakat waaw boo ko continuer mooy dem ba ci wal muufuuna bi ahdihim izaa ahadu wa saabirina fil ba'saa'i wad darraa macha allah seex bi loolu tamit di beneen jikko bu am solo mooy jikko bi nga doon wax muy aljuud muy tab wa saqa am na solo loolu macha allah dafa mel ni al tab boobu moom dafay ikraamu dayf liñ naan teral gan ba léegi dafay dugg si tab muy lu am solo di cëslaay si diine l'islam am naa jikko yi bari na bari waay yoo xamante ne du xaj si jotaay bi cheikh bi wante benn rek laa bëgg nga dikkal ñu si muy ak tawaadon ñu mën a tëj jotaay bi mooy li ñu naan la modestie suufeel sa bopp ak wàcce sa bopp boobu tamit dafa mel ni si makaarimal axlaaq yi la ci la bokk waaw loolu di lu am solo sëñ Xaadim lu yàqu rek kawe lu moo ko yàq nit daraja bu la yàlla mën a jox lu mu rëy war ngaa nangoo suufelu nangoo wàcce sa bopp ndax ki wàcce boppam taxul mu suufe man tawaada'a lillaahi rafa'ahu llaah képp koo xamante ne wàcce nga sa bopp rek yàlla dana la yéegal te it wàcc sa bopp teewul a kawe waaw muy jikko boo xamante ni jikko bu am solo la te ñu bëree bëri xaw a mel ni lu ko xeeb ndax am na benn nit yàlla bu wax ni damaa dem ci buntu yàlla yi bi may wut yàlla bunt bu nekk fëgg naa ko fekk ñu fay raj loo ba mu des buntu tawaado ba ma ñëwee fekk ma fa kenn nga xam ni kon foofu moom ñi ko def bariwul ñi koy def bariwul waaw nga xam ni kon nangoo suufelu nit ku mat rek moo ko man waaw te dafa am maanaam lu am solo lu am ci tawaado mooy ki nangoo wàcce boppam ci misaal tey jii fii ñu toog nii bu ñëpp toogee ci kaw yow nga toog ci suuf tey jii bu gan bu ñu war a teral ñëwee man dañuy wax wàccal wala ñu ne sëñ Xaadim teen koo may waaye ñee toog ci suuf moom wàcce nañ ba pare ñoom moom buñ leen fa jëlee ci kaw rek lañ leen mën a yóbbu waaw mais kenn mënatu leen a wàcce ndax ñoom wàcc nañ ba noppi kon ki suufelu mucc na ci yi may bëgg a wax mooy mucc nga ci daanu mucc nga ci jógal may diw waaw te it boo ci jógee ci kaw rek ngay mën a dem waaw ñaari moom di nga ci mucc di nga mucc ci daanu di nga mucc ci jógal xajal diw masha Allah waaw kon lu am solo la muy jikko boo xamante ni si maanaam ñi ko def ñëpp foo leen fekk jikko yu mat yi daje na ci ñoom
waaw mboolem ñi mat rek da ngay gis dama ni woon foofu la ñuy tënkee sax wante am na beneen bu teew sama xel muy sutura tamit dafa mel ni si makaarima axlaaq yi la waaw booba muy bu am solo sax waaw sutura sëñ Xaadim ak am solo sutura boo xoolee maanaam léegi ñu ko am ñu néew lañu daan naa gis mas nañ ma nettali benn jëf boo xam ne daf ma marqué ba léegi ci benn waay boo xamante ni si dafa nekk ci koñ bi waaye di def lu baax mais saa bu koy def guddi la koy def da ngay day ñëw ba ci sa buntu kër ubbi ko fopp saako ceeb diw dugal fa dellu toog boo xëyee fekk ko fa gis ne yow daal nii lii nee nañ yaa ko moom mais doo xam kan la mu di ko def ku ne di ko wax ci biir koñ waaw moom de moom ñun de xamuñu kan mooy def lii ba ni waa ji faatoo kenn gisatul loolu nga xam ni moom bi mu faatoo la jëf jooju dog ñu xam ni kon ndekete diw moomu nekkan ci koñ moom moo doon def loolu ndeysaan nga xool jikko jooju maanaam ni mu noobule maanaam ngay jël sa alal di ko joxe ci sutura yunfiquuna fi saraa'i wa daraa'i waaw nga xam ne da ngay joxe ci suuf yàlla rek nga koy wan mais wanoo ko benn mbindeef waaw tey ji nga xam ne jamono ci li ci xew ku la fayal facture courant bëgg a taxaw ni wala sudloon ak man boo rombee mu ne pourtant ni nga koy gis nii de ci coupé ko lañ jëman waaw facture courant maa ko fay wala facture ndoxam wala nga gis nga romb am ko ne sudloon ak man de kon tey këram cin du fa tàkk waaw nga xam ne sutura day dem sax ba ci jigéen ji sëy sa borom kër bu amee war nga ko suturaal su ñàkkee tamit war nga ko suturaal nga xam ne ki nga xam ne day saa su amee da lay jox su demee ba tollu diggante war nga koo suturaal ba mu mel ni moom am na te muñal ko waaw am na ci loo xam ne man dama koo dund dama ko fekke gis ko ci samay xariti papa am na ci koo xamante ni si palaasam la ñu toog soxnaam ñëw di ko laaj si dépense jour boobu dërëm nekku ci poosam bi mu ñëwee ba jub góor gi dafa jóg dajeeg moom ngëb loxoom def ko nii moom itam mu def ko nii daal di continuer dem mel ni muy dugg ji marché biñ demee bi taaj añ jotee bi mu leen fekkaatee ci place bi bool boo xamante ni la ca war a nekk lépp ma nga ca te góor gi bàyyiwul dara ci loxoom macha allah xoolal jooju sutura tey ji boo ko defoon ci soxnay léegi yi yow loo may filee boobu ba léegi maa ngi fi def naa maa ngi war a dem marché joxoo ma dara waa nga xam ne sutura boo xoolee moo tax jigéen ñi daan am ay doom yu baax waaw suturaal bi ngay suturaal sa jëkkër ci la yàlla di suturaale ba yow sax su fekkente ne la nga war a def dëgg defoo ko suñ borom dana ko mottali jox la njaboot goo xam ne bu baax la bu lay suturaal waaw ku suturaal ab jullit yàlla suturaal la boo fajee aajo jullit yàlla faj sa aajo macha allah yàlla nañu suñ borom rànk jikko yu tedd yooyu xam naa ni bari na bariwaay boo xamante ni duñ ko mën a tënk si jotaay bi maa ngi toog mais am na yeneen yoo xamante ni mu ngi ñëw si bopp bi wante waxtu bi nga xamante ni moom la ñu cëgal woon dafa daal di doj léegi dañ lay jox rek nga jox sa ndénkaane bu mujj incha allah balaa ñuy yëkkati jotaay bi waaw sëñ Xaadim ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonente bi di sant Mawlana Xaadimu Rasul moom mi nga xam ne moom mooy liggéeyloo ku tedd ki di ñaan suñu borom gën a dëgëral njaboot gi mu fi bàyyi yépp rawatina sëñ Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo ko fi toogal ak mboolem njaboot gi ak taalibe yépp nga xam ne Mawlana Xaadimu Rasul mooy ki nga xam ne moo jokk ci boromam jokk goo xamante ni si amul dog amul dagg connexion boo xam ne si doy na sëkk te it du dog benn yoon muy li mu wax ci bayit yooyu ci nooru daare ni alallazi bayni wa baynahu tasal bilan fi saalin yaa najjiya man wasal waaw nga xam ne wax na ne alallazi lakka bihi wasaltu wa man taraddad wa man fasaltu li ma doon wax léegi waaw nga xam ne kooku kon mat na wéeruwaay sëkk te Cheikh Sidi ci ron kooku la nekk di tànk ci moom di wéyal liggéey bi nga xam ne si moom lu koy liggéeyloo
ñu koy ñaanal mooy Mbàkke mu yàgg fi moom it wax ci ay waxam ci liggéey gi muy liggéeyal Xaadimu Rasuul mooy mu wax ni iftaxan lii baaba xaybin saa wusoolin laal fi saala nga xam ni kon connexion boobu nga xam ne si mat na sëkk ci Xaadimu Rasuul digganteem ak boroomam amul dog te it du dellu gannaaw mukk loolee Mawlana Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar doon na ko ci waaw moo tax moom itamit nee na digganteem ak Xaadimu Rasuul connexion bi du dog mukk digganteem ak boroomam noonu digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu macha allah kon ñu ngi koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi ndax lii yëpp moom la suñ toogee fii di leeral ci wàllu jikko wala di wax leen loo xam ne day tax ñu di ñu déglu moom la ndax luñ xam rek moo ko def ci ñun luñ man it moo ñu ko baaxee kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di soññe tamit mbokki taalibe bi yëpp rek ñu gën a jàpp Mawlana Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar gën a tënku ci ginnaaw Cheikh Xaadimu ñi nga xam ne moom la teg liggéey bi ci ginnaawam gën a jàppante gën a bennoo te xam ne lii sëriñ bi indi kat mooy tax société bi mën a normal ndax jikko yi ñu wax yëpp nit mënu ko fàggul boppam kon faaw nga nekk ci ron sayxul murabbi mu di la yar di dindi say jikko yi nga xam ne jikko yu ñu ŋàññi la mën a def ci yow jikko yu ñu gërëm muy al axlaaqul muhammadiya waaw li mu wax ni xaadix di nii wal takfinil uyuba bil Mustafa waksif liyal uyuba macha allah nga xam ne loolu Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar loolu lay def mooy ayib yi nekk ci yow mu dindi ko say kiiraay fexe nag ba teg la ci yoon woo xam ne boo ko wàccul di nga dem a dem ba mbir yu nëbbu yi ci misaal mooy lépp loo xamante ni si nit dina ko xool nitu kese dina ko xool gis ni lii njariñ la te fekk am na lor ju làqu ci biir yow suñu borom da lay muril kiiraay googu ba nga mën a xam ne lii boo ci duggee mu lor la macha allah waaw loolu nag seexul murabbi bu mat moo ko mën a def ci nit kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu maa ngi dénk saa bopp di dénk mbokki taalibe yëpp daal ñu gën a jàpp liggéey bi di jégalu bu baax nag wasalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah cheikh bi macha allah lépp mat na yow tamit dañ lay sant di la ñaanal bu baax te di bég bu baax a baax si jotaay bi nga xamante ni seq nañ ko ak yow macha allah doon li nga ñu bu baax a baax suñu pas-pas ak suñu gëm-gëm doon li nga ñu bu baax a baax si li nga xamante ni moom lañ doon waxtaane muy makaarimal axlaaq junj nga suñu mag ñu baax ñi ñoom tamit yal na leen suñu borom fayal ñu suñu mag ñu baax ñi ba ki ñu àndal mi Mawlana Cheikh Sidi al Muxtaar Mbàkke tamit yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér ndax moom lii ñuy waxtaane muy makaarimal axlaaq yépp dafa fees si moom benn boo si jël rek boo àggee si Mawlana Cheikh Sidi al Muxtaar Mbàkke da ngay gis ni da ko fees dell macha allah te loolu moom rek lay nàmpatal si mboolem mbokki taalibe yi kon ñun ñëpp yàlla nañu yàgg di jariñu si Mawlana Cheikh Sidi al Muxtaar Mbàkke di sant ñëpp tey gërëm ñëpp ak ñi ñu doon topp yéen ñëpp tamit ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di leen ñaanal si safoo gi ngeen xamante ni safoo ngeen ko seen chaîne YouTube Hizbullah li Xidmatil Xadim wala seen jotaay bii di Nuurul Huda di profité tamit di soññaale mboolem mbokki taalibe ak ñi ko gën a mën a yaatal si chaîne bi nga xamante ni mooy seen YouTube Hizbullah li Xidmatil Xadim di ñaan ñëpp ñu gën see abonné ndax ay njariñ rek la ñuy fekk si biir macha allah di sant ak gërëm waa multimédia et communication ñi nga xamante ni saa su ne ñoom la ñuy àndal si liggéey bi ñoom tamit ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom yokku leen zahiran wa batinan kon dañ leen di jox beneen numéro Nuurul Huda insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ya rabbana habli bihi nuural huda ya mu'tiyal kuramaa'i wal buxalaa'i ya rabbana habli bihi nuural huda ya mu'tiyal kuramaa'i wal buxalaa'i